Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. man lu ma si gënoon a amal importance ci wàllum transport bi mooy élèves yi parce que man xam nga sama life bi yëpp presque ci côté éducation bi laa ko ëppale lu ma koy xeex. moo ko ne entre Touba ak Mbacké dañ la téeméer boo jël juróom-ñaar fukk yeeg ñeent yi Touba la ñu jógee di jàng see Mbacké élèves yi mu nekk lu metti ku ko dundul rek mënoo ko xam. waaye gis benn élève bu jógee Touba bala muy agsi rek Mbacké wala garage fi mu war a jëlee oto rek dina jël ñaari saret wala ñetti saret soo ko agsi kon kooku ban heure la war a mën a yeewu ci dëkk yoo xam ne dañoo taqale ko Touba ak Mbacké mu nekk lu métti ci élèves yi koy dund beneen bi mooy que ne parent bi day yëkkati parce que dina journée bi dina ci par 1000 francs par journée lay def parce que dina jox xale bi lu mu ndekkee dina ko jox lu mu paase mu métti trop si yeneen waajur yi mu nekk loo xam ne suñu combat la woon ñu doon xeex ne nan la ñuy def ba élèves yi am seen transport bopp mais ñu ne woon indi nañ vert blanc parce que vert blanc yi boo xoolee après li mu ci jotoon ci information mooy que dañ ko defaroon uniquement pour la ville sainte de Touba même Touba ñoom ñoo joxe woon couleur bi vert blanc bi mais boo ko xoolee à Dakar am na dëkk yoo xamante ni vert blanc yi ma ngi fay daw parce que jàpp naa ne bi mu waree ñëw fii gars yi daa am ay yeneen laxasu lu ci laxasu ba lépp jotul ñëw fii ni am quelques entrepreneurs yoo xam ne développé nañ seen xaalis dem lépp ci banques yi jël ko di ko dawal ci biir dëkk bi mais quant à parce que lu ma xamul du ma ci dugg maire bi moo wax loolu. non ki ñu laaj Khadim Gueye moo wax loolu. Khadim Gueye na ko leeral dem na ci parce que man loolu leeruma quoi. Khalifa Mbacké xewar waxtaan ak moom. Khadim Gueye lan la. Khadim Gueye moom opérateur la ci kii bi non du opérateur mais promoteur la ci entreprise bi. Khadim Gueye promoteur la. benn daal jot naa ko parce que man bi ma jotee dégg wax jooju parce que man lu ma leer laay wax. dem naa ci Gallo. waxuma Gallo maire de. Gallo bi nga xamante ni ñoom ñoo porté projet bi muy benn banque. Gallo waaw. donc bi ma demee laaj ko mu ne ñoom am nañ oto yi pour mu ñëw ci dëkk bi. mais y a un problème entre ñoom ak transporteur Mbacké yi parce que bëggoon nañ Mbacké am mais si ñoom seen biir ñi ngi dialogué pour xool Mbacké nan lay def ba am foofu laa ci mujjoon a yam amaatuma ci information kon boobu amaatuma si benn feedback parce que ma li ma intéressé mooy sama commune. waaw bon bu ñu jógee ci wàllum élèves yooyu nga wax noonu ñu ñëw ci Mbacké je crois benn lycée la am bu mag fan yi ñi ngi dégg ñu naan telle école transformé nañ ko lycée telle école transformé nañ ko lycée maanaam wàllum école yi loolu moo tax mu sooxe ba Mbacké boobu ba léegi benn lycée bi kese. Mbacké daa nga gis lu sooxewul yow. am nga ko gis non yàlla école bi laay ñëw. waaye fépp a sooxe. mais lépp nag dafa nekk si ñun parce que ñun ñoo ne yàtt ne yasar rek toog. politique rek. dëgg gi dañ koy wax nit ñi dégg ko. Mbacké fii ñi ngi fi gis ñëpp politique suba politique ngoon parti diw parti Masamba. te yow sa dëkk bi nga nekk lépp lu Sénégal di manqué na ko. du ñu boole suñu doole yi xeexal suñu dëkk bi. mais parti lañ lay bëgg a rayee parti ba kañ. te parti yëpp ñu si bari seen bopp doo nga leen tax a jóg ñuy xeex ci parti mais wàllum école yi ban renseignement. wàllum école yi li ma la si wax nii Mbacké am na lycée Mbacké 2 am na lycée de Mbacké 3 bii nii. ñu ngi koy am na seconde je crois l'année prochaine. waaw loolu ay transformation la mais lycée transformation yi baax na parce que xamul tax mu baax. école yi dafa classe yi dafa pléthorique da ngay dugg si benn classe fekk fa 100 élèves si lycée wala ci CM. mais jàngalekat yooyu ay jàmbaar lañ. mais ñun bu ñuy wax dañoo war a xool objet li gën a baax ci Mbacké ñu koy wax ñun lycée de Mbacké si région de Diourbel à part lycée d'excellence ak defe naa ak Cheikh Ahmadou Bamba mooy premier lycée dans la région de Diourbel ak ay résultats yu extraordinaire si lycée yi daaw 100 mention lañ amoon ren 116 xaw ma 106 yéeg na chaque année day yéeg. kon ay résultats yu am importance lañ ciy def beneen bi ci wàllum état civil bi bala ma koo fàtte parce que da nga posé question ci wàllum njàng mi mais ñun lycée d'excellence de Diourbel nga xam ne mooy référence léegi ci Sénégal nga xam ne xale yi dàq jàng lañ fi indi mais ñun suñu doomu dëkk bi mënatuñ fa accéder lu tax loolu da ngay ñëw ñun la amoo extrait waaw léegi la wutalee jugement du fa dugg et loolu mooy la plus grande erreur jugement du fa dugg lan mooy loolu te amuñu fenn fu ñu la koy justifier école bi bu nee xale bi du def concours bi parce que amul jugement daf ko war a notifier mais duñ la ko notifier fenn parce que buñ la ko notifier mën nga leen yóbbu ci yoon. mais pourquoi jugement dafa dugg. mais Sénégal dañ naan la yow jugement mën a nekk président de la République ñun la jugement du def yenn concours yi Sénégal nga mënul comprendre li may wax nii sénégalais yéen borom xel yëpp yéen a ngi may dégg. dama ne. Sénégal mën nga am jugement nekk président de la République. mën nga nekk jugement nekk ministre. mais parfois nga am jugement di def concours ñu ne la concours jugement du ko def. te DG bi la koy wax ay kayitam est-ce que amul jugement. waaye déggoo li ma la wax xanaa président moom mooy plafond bi. loolu loi école bi la bu yem ci école bi. amul fenn loolu amul fenn loolu dañ ko war a bannir loolu amul même bu fekkee ne ay loi la ay textes yu ko wax jamono ji fi mu toll xel nangu ko
cas yi mi ngi nii xale day juddoo ci ab gox buñ ko déclaré. waaw léegi ci wàllum njàng mi ban information ngay jox ci wàllum état civil xale yi nga xam ne ñu ngi jàng ak parents yi nga xam ne. mais ni ma ko defee woon demoon ci ñoom def le tour rencontré leen wax leen jafe-jafe yi ci am ci 2005 bi. presque année yooyu boo ko xoolee lu taxoon ma jëloon exemple comme 2005 bi mooy que ne ñoom ñoo war a def bac ren ñu dem vérifier ci seen këyit yi ba xam est-ce que baax na wala baaxul est-ce que am nañ registre wala amuñu ko bu ko defee ñu mën leen taxaw pour ñu teel a mën a am ay këyit. mais heureusement donc le gouverneur est venu à son heure pour que ñu defar la reconstitution defar une commission de reconstitution pour reconstituer nit ñi seen i dossier. mais reconstitution bi moom jàpp nga ni benn erreur du ci am daal. non bu ko amee rek parce que ci ñàkk vigilance la te erreur mënul ñàkk ci liggéeyu doomu aadama parce que doomu aadama boo gis day juum. parce que benn mais mu bañ a bari. benn numéro bu ay nit bokk moom. mais numéro nit ñi mën nañ ko bokk sëñ laat mën nañoo bokk numéro mais dañ naan sa numéro yi bu fekkee ne maa yow ñoo bokk numéro 1 ñu ne 1A. pour suñu Abdoulaye. mais 1A am na différence mais numéro exact yi laa wax. mooy exact loolu mooy numéro exact rek bu ñu la jox rek sa numéro exact la. waaw mais numéro exact par exemple 1A yow man 1A. waaw loolu laa wax est-ce que mën na fa amaat. mais bu fa amaatee ña def erreur ba la du yoon di topp fekk réew mi tollu ñu ci sanction réew mi mun da dem. waaw ban sanction moo ci amagul. dama ne sanction fekk amul ku juum. mais ban kooku sanction mën nañ moo ko amagul ci état civil bi maanaam. mais ñi fi defoon ay dégg nga ko police fii Mbàkke dégg nga fii kilifa gu bari toog ci ab télé ab rajo ni diw ak diw tëj nañ ko ci état civil bi bu Mbàkke loolu waa Mbàkke gépp dégg nañ ko. waaw loolu am na. kon kay loolu sanction la te erreur la yoo xam ne nii parfois ñoo koy tey da ngay gis koo xam ne juddowul Sénégal du sénégalais ñu bëgg ko wutal nationalité sénégalaise mais loolu yow mi koy def en tant que sénégalais war nga xoolaat sa bopp sax. bon suñu may bu ñu jeexalee ci njàng mi. njàng mi est-ce que dina jeex. non du mën a jeex parce que déjà yaa ngi ma waxul lycée yi. lycée yi waaw. te Mbàkke li fi ñëw ci ay élèves par jour kenn xamul nu mu toll et aussi classe yi dafa fees dell ki élèves te on fait d'excellents résultats est-ce que xam nga li may wax. classe yi dafa inondé. classe yi dafa inondé professeurs yi ak élèves yi di def ay. day am benn table banc 4 personnes. déggoo da ngay dugg ci 4 classe élèves fekk fa 100 élèves seconde première ba terminale CP1 yeeg yooyu moom dama leen di jël laale mais ñooñu loolu permettre na leen ñuy am ay résultats yu extraordinaires ba pare nga jël benn lycée d'excellence de Diourbel nga xam ne conditions yëpp la ñu réunir ak les meilleurs enseignants les meilleurs professeurs. ñu yóbbu leen fa et pourtant duñu ëppale loo xamante ni mënuñu ko am kon ñoom conditions yi buñ ko am ñun buñ ko amoon kon ñun waxatuñ ko kon. mais conditions yi lan moo koy indi ci dëkk bi. li koy indi ci dëkk bi mooy que ñu yokk école yi. yokk école yi yokk classe yi comme lycée de Mbacké mën nañ fa yokkaat yeneen bâtiment Mbacké 2 espace bi fa nekk gis ngeen ko. Mbacké 2 bi professeur Assane Ndiaye jëlee prix de chef de l'État le meilleur enseignant. ñu waroon a profité ñu yokkaat école bi. Mbacké 2 ay salle de classe waaw. non Mbacké 2 école bu mag la. dafa yaatu espace bu bari moo fa nekk boo xam ne nii Longchamp la mais amul dara defuñu fa classe defuñu fa dara. d'accord mais nag xam nga bu ñu seetloo Mbacké amoon na fi ay jamono ministre de l'enseignement technique nekkoon na fi mais kooku lu tax def fi dara maanaam. waaw mais def na fi dara. def na fi dara. Sakho. fexe na ba Mbacké am centre de formation professionnelle. mais centre de formation professionnelle bi daa amul fu ñu nekk. c'est-à-dire fañ nekk dañ koy louer kon xam nga def na dara. mais la ca des la defut. école yi. tabax ay école mais mairie yi bi ñu ñëwee ñoom waroon nañoo fexe centre yooyu parce que centre yi dañu am ay ñoo xam ne ni dañ leen di jàppale pour defar tabaxal leen ay école centre de formation moderne dañuy dem ba gagner marché yooyu mais espace bu ñu ko def lañ dul am mais coow loolu amoon na fi ci Abdou Mbacké Ndaw ak le centre de formation professionnelle et technique bu Mbacké bi. foofu la délivré nañ leen terrain fekk na terrain amu fa. foofu laa bëgg a ñëw parce que wax nañ sapeur pompier sax délivré nañ ko terrain mais terrain nekku fa. dañ ko wax caserne waa dégg naa ko caserne sapeur pompier réservé woon nañ ko. mais man loolu wax naa ko devant le président de la République lu ma ko waxoon loolu c'est-à-dire que Mbacké dama ne leen da ngeen indiwaat vidéo yi ma defoon palais de la République ak le président de la République. fépp fi Mbacké di méttee dama ko koo bindal jox ko dama koo wax mu koy dégg. dama ne ko mënuñoo nekk ci commune boo xamante ni 12 stations d'essence moo fa nekk te am na yeneen yu ñuy tabaxaat nii de. 12 stations d'essence. moo nekk ci biir commune de Mbacké bi may wax ak président de la République. te amul camp sapeur loolu junj doy na borom xel. loolu dëgg la mais tey boo jëlee fu mel ni suufu Mbacké d'abord dinaa ñëw ci école yi parce que école yi damay intéressé moo tax dem ci suuf si fu mel ni suufu Mbacké réserve yi nga xam ne dañ fay bàyyi woon yëpp nga romb fa ñu naan la bii diw moo ko nga xam ko. mais nan ngay dëkk ci ab dëkk juddoo fa ñun ñii ñëpp suñu kër bàyyi lañ ne. ñu ne la diw am na 5 terrain ci dëkk. mais 5 terrain d'accord naa ko am nga gis ñeneen ñoo xam dañ fi ñëw liggéey si rek. mais soo amee ay moyen mën nga am 5 terrain. non loolu xel moo ko nangu dans un état normal terrain yi c'est pour les citoyens sénégalais benn nit warut a am 5 parcelles
téye ko. man li may laaj mooy est-ce que terrain la boo xam ne nit la koy jaay benn waaye ñëw jënd ko mais terrain boo xam ne man li ma dul comprendre mooy terrain boo xam ne dañu di terrain gare bi la ñu ni waa chemin de fer ñoo ko moom espace public la ñu bàyyee ko waa Mbacké ñu fay def ay entraînement di fa football di fa tàggat seen yaram nga xëy ñu tabax ko ñu la diw moo ko moom waaw kay loolu nag il faut que dafay jaay ab leeral chemin de fer moo ko moom boo ko soxlaa da ngay def demande ñoom ñu octroyé la ko àll la ko am na si droit am na ñu bari ñu tabax ci gare bi fii nit ñi di leen taxé de tous les noms parce que nit ki doo ko en wala leneen boo koy waxal loo xam ne amul parce que ñoom li ñu def est-ce que dañ ko teg dans l'illégalité wala dañ ko teg ci légalité loolu dafay am solo nga koy gëstu bala ngay wax lu la leer chemin de fer moo ko moom boo ko soxlaa boo defee demande dem procédure bi ngay jaar ñoom mën nañ la aar espace bi nga exploité ko mais abal lay doon waaw loolu laa la bu ñu ko soxlaa da ngay jug seen alal la ñoo ko moom place publique bi nag place publique bi waaw place publique bi déjà d'après l'information ñu jot via le secrétaire municipal Mohamed Seck léegi mairie bu Mbacké officialisé na ko ba kii jox ko ba chemin de fer jox na ko loolu laa dégg mais ay mool dafa nekk waaw mool ya fa nekk donc commune baa ko fa teg sëñ bi avant commune bi dañ fa am moolu kër yi mais moolu kër yi parce que dafa am ñu ko doon utiliser ne ñoom ñoo ko moom dañ leen koo jox mais ba askan bi jugee bañ commencé mool ñun bu ñu ñëwee taxaw dañoo jug ñun bañ ko yëgee dañoo dem taxaw kon yéen ci taxaw mais ñun lu ñu dégg ci dëkk bi tam ak indre dëkk bi ak koo mën di doon boo signé dañuy ñëw taxaw sëñ bi d'accord lu nekk mi ngi ñu ciy fekk nag ñu ngi dégg lu ne mais lépp lu ñu ciy def rek pour askan bee tax ñu koy def mais Mbacké nekk la seule ville boo xam ne dañu gis benn forêt ci digg dëkk bi forêt xam nga forêt bi nekk après forage bi forêt boobu ok mooy tool bi waaw mais tool boobu dañ ko war a exploiter parce que tool bi am na ñu fay bay si compte kan non ak ku mën di doon xaw ma ku ko moom terrain boobu parce que maîtriser wu ma ku ko moom mais jàpp naa ne am nañu jàpp ma ko la ma koo gis ñu fay bay ay salade ak yu demee noonu mais je crois espace bu ñu war a mën a utiliser la mais nañ poser question kan moo ko moom ba pare est-ce que Mbacké moo ko moom wala Mbacké moomu ko waaw kay bu fekkee Mbacké ko moom parce que man naka jekk dama judd ñëw fekk ko mu nekk ab forêt ci digg dëkk bi waaw ci digg dëkk bi waaw mais boobu ba léegi da ngay gis ay garab yu raar yu amul ci dëkk bi ba léegi ñoo fa nekk ay kàdd dafa nekk ay sump ay xay yooyu daa baax ci dëkk ab dëkk daa war a am kàdd am sump am yooyu parce que yooyu mooy yi nga xam ne moo ñuy dundal mais yéen lu tax lijjanti leen ba xam waa dëkk non ñun mënuñoo lijjanti lépp ba xam kan moo ko moom non duñ wala da ngeen si accès gul daal non duñ mënuñu nekk fépp parfois nga gis nit ñëw ne la parce que temps yi bi ñu nekkee di xeex ci état civil am na benn kilifa gu ñëw ne ma du ngeen wax ci terrain yi ma ne ko sama yoon nekkul ci terrain yéen kilifa yi nekk ci wàllum terrain dem leen ngeen lijjanti ci terrain fii ay litige foncier rek moo fi am en tant que coordonnateur Amnesty International ak Seydi Gassama ñi ngi waaj pour def fii benn waxtaan boo xam ne ni dañuy dajale ñëpp ñi nga xam ne ñoo séq wàllum suuf ñu toog def ci ay waxtaan ci biir Mbacké lañ koy def mais xam nañ ndax Mbacké fu mu départ ak fu mu yam mais loolu xam nañ ko boo demee urbanisme ñu génneel la ko am na nit ñi parfois ñuy wax loo xam ne maîtriser wuñ ko am na ñoo xam ne liggéey boobu ci seen loxo la ko état teg soo demee ci seen service yi boo toogee ñu ñëw ñu génneel le plan Mbacké bépp fu mu commencé ak ba fu mu yem non parce que damay gis da ngay dugg ci kër mu ñu la man Touba laa dëkk nga defaat ñaari kër ñun la man Mbacké laa léegi jëlal benn côté ma wax la fu Mbacké yem côté bi laa jël côté bi Boofel ci fan parce que Boofel dafa yaatu boo jégee tali bi boo jégee tali bi bokkul ci Mbacké mais boo jéggul tali bi boo jégul tali yaa ngi ci Mbacké bu dee Boborel xaaral rek bu dee Boborel mooy fan waaw kay boo jëlee nii Santiane boo ñëwee ba ci 30 bi si ñetti poto yi foofu moo tàqale Touba ak Mbacké mais léegi nag yow fii da nga ne boo jéggee tali bi mais fii avant ngay jéggi tali bi am na ñoo xam ne avant ngeen di kaas yow ñoom fayatuñoo ndox non c'est-à-dire que daa am ñoo xam ne dañuy def fraude am na ku ñëw keroog si man ne ma waa ji agent Sen'Eau bi day ñëw di leen fayeeku xaalis te biñ lu tax mu leen fayeeku xaalis ñoom dañoo xëccee ndox Touba dugal ko ma ne ko loolu c'est normal mu ne ma ndax lan ma ne ko yow da ngaa nekku ci dëgg moom nekku ci dëgg moom mu am fu mu la téye moo tax mu lay fayeeku parce que xam na la li nga def c'est illégal waaw parce que nga mënee jëlee taux Touba di ko dugal ci commune Mbacké ndox loolu c'est du vol waaw parce que mais moom tamit amul droit ñëw di la fayeeku dafa waroon a ñëw dagg ko kon boo jógee Mbacké avant nga àgg Boofel xëy ne foofu yëpp fii Mbacké ngay dégg ñu jékki-jékki jo ab quartier na la ci Touba la bokk waaw moom foofu laay wax mais dafa am zone boo xam ne Serigne Saliou moo ko tuddoon zone industrielle boo ko xoolee mooy jëm ci Touba Owal bi am na wàll boo xam ne yëpp dañ ko jël léegi dugal ko ci biir Touba mais léegi kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor dëkk bi ñoom ñoo dem lijjanti ji loolu ñoo koy dem lijjanti ji ak kilifa yi nga xam ne ñoo seq Touba ak Mbacké parce que Touba ak Mbacké benn dëkk la mais ñun suñu suuf bi nga xam ne ñun waa Mbacké ñoo ko moom aussi sëriñ bi du nangu ñu koy jël di ko dugal Touba sëriñ bi du ko nangu parce que ñoom doxuñu ci loo xamante ni day lor askan bi bon sëriñ May Seck ci loolu moom moo waral fosse bii ñu fi doon xeex ñun waa Mbacké xeex nañ ko fi lu nekk dégg nañ ko anamu
yéen a ko gis ay hectares lañ jël l'ancien maire jox ko waa Touba ñu leen waruñ leen ko jox ñu naan ndax lan ay taalibe yéen xanaa du ngeen ay taalibe da ngeen ñoo gën a nekk ay taalibe. mais foofu combat boobu fu mu toll. combat defar nañ ko ba pare ñun ma nga ne kenn mënu ko utiliser wuñ ko. kenn utiliser wu ko. mais nan ngay jëlee Mbàkke nga xam ne amul suuf Touba ëpp ko suuf téeméeri junni yoon ngay jël ay hectares Mbàkke di ko jox Touba pour ñu fiy jël seen i foos yi ndox. mooy foos bi nekk jàmm gën. bu nekk jàmm gën na la si kaw. mais dama déggoon maire mu ñu loolu projet la boo xam ni dañuy filtrer ndox bi waa jàmm gën. dinañ waaw léegi yéen dem leen yéen en tant que ay kii ngeen dem ngeen xool. man ci bay. ñaata xale fa dee daaw. def na ay victime. léegi nag ñun loolu lañ doon wax ku nekk toog di ñu seetaan te loolu sëñ Muntaxa bu ko yëgoon du am. bak Sëriñ Saaliw Mbàkke bu ko yëgoon du am. mi ngi am ba léegi wala amatul. waaye yow ndox dugg fa. ndox dugg dem leen liggéey nañ ko ba pare est-ce que du nekk ci phase yàqu sax. dem leen ngeen jël seen caméra yi ngeen dem ba foofu ngeen def ay investigation ngeen gis li ñu leen doon wax nan lañ mën a jëlee ay hectares yi hectares di ko jox Touba ñuy defar ay foos. non xam nag maire bi mu ko fiy def dafa waxoon ni carrément waa jàmm gën dinañ mën a profiter ci affaire bi parce que ndox bi dañ koy filtrer bañ mën see bay moom loolu la gëm la woon waa jàmm gën. waaw leen ko gëmloo man réalité bi laa lay wax li am dem leen ngeen def visite ba xam la ñuy wax am na wala amul. bon si mais bon ñu dugg ci sport Mbacké. ba léegi presque 10 ans amul stade loolu nu mu demee noonu. mën naa nekk. loolu kay wërta mën a nekk. mën naa nekk kay. Mbacké ville sportive la xale yi dañuy football. Mbacké ak Touba yëpp. waaw ndawi Touba yi ñu si bari dañuy tàggat seen yaram. dañuy tàggat seen yaram mais loolu boo ko xoolee je donne un exemple côté arts martiaux. département de Mbacké moo ëpp ay licenciés. parce que arts martiaux li fi booy di dugal ci ay médailles kenn xamul nu mu toll. médaille bu nekk booy dugal nañ ko fi. médaille d'Afrique Sénégal waxaale moo dama ko jëlaale. pourtant ñu ngi ci dëkk bi amuñu sax fu ñu tàggatee seen yaram. population boo xam ne c'est jeune xale yooyu amuñu fu ñu jëm pour tàggat seen yaram. non bu ñu mbëbboo sa kaw rek da ngay am problème. mais stade bi lu ñu ci wax ñoom instant yi. stade bi déggoo la ma la wax ñun lu ñu am dañ koo xeex Ablaye Wade lañ fi karoon mu ne lu ngeen bëgg ñu ne ko stade mu ne vous l'aurez ci lañ miiré woon stade bi. stade bi def na 17 ans miir bi. def na 17 ans stade Mbacké bi def na 17 ans. donc loolu. question la bu nit ñi war a poser. donc loolu. wala bu bees bi ñu jox sëñ bi ngay wax. non bële stade bële ñuy. bële na bii kay def na 17 ans boobu. ba tey inauguré guñ ko. te pourtant dégg naa président keroog muy wax. mais travaux yi fu mu toll. mais pare na li tax ñu naan football moom pare na. pelouse bi pare na tribune bi pare na. inauguration nag moo des. projecteurs yi pare na. inauguration nag moo des. loolu de laa jàpp. kon dañuy xaar élection jege ñu inauguré ko. ma nag de mais en tout cas. war nañ ko ubbi xale yi am fu ñu tàggate seen yaram. waaw yéen parce que Mbacké dëkk na dëkk bi nga xamante ni li muy def ci sport kenn du ko def ci Sénégal. waaw parce que bari na équipe bari na ay équipe trop. dañ koo bëgg bari na ay équipe. waaw léegi nag xale yooyu bu ñu amul occupation bu ñu jëm léegi fan lañ jëm bu ñu meree wala ñu fipp danañ def loo xam ne waruñ koo def ab dëkk day am fu nit ñi di tàggatee seen yaram. occupation bu ñu ko amee rek du ñu tal drogue du ñu tal xoolal Mbacké léegi doxal nga xool booy 15 rek nga fiy gis te kenn dëkku fi 15 ak yeneen rek nga fiy gis. waaw loolu moom Kossa la bu ma def si dëkk bi. Kossa la moo tax ma wax ko sëñ Modou Kara pour le 31 bi mu war a ñëw Mbacké moom ndegam day dox day liggéey ci loolu. mu jàppale wàllu ñu ci loolu bu pare pour ñu mën a redresser xale yooyu dugalaat leen ci société bi. dugal leen ci société yi. parce que ku bon moom yàlla rek moo ko xam. bon léegi ñu ñëw ci mairie bu Mbacké ñëw ci aussi maire Mbacké muy monsieur Gallo Ba ñu koy nuyu au passage moom de amoon na ay digg yu mu defoon ak waa Mbacké ci wàllum infrastructure. waaw digg yooyu yow Serigne Mbaye Seck en tant que révolutionnaire ki lan nga ci gisagun loo xam ne Gallo mais defar na ko ci dëkk bi. waaw comme ni ma koy waxee rek di ko yàq wax ñëpp ah. politicien bu ci xalaat élection lu la neex defal. comme ni ko Serigne Sam Mbaye doon waxee rek. ku ci dul xalaat ba dee moom bàmmeel. lu la neex defal. guddi gi nga njëkk a fanaan ci bàmmeel. politicien bu ci dul xalaat ne élection dina ñëwaat lu la neex defal. léegi benn mandat moo xew. kon su ma la déggee guddi yi ngay wax ni Gallo maam lam liggéey woon defu ko. ah mais bala nga koy moom di ko natt naan def na ko defu ko. ci mi mandaam la nekk rek ñu ngi toll ci 2 ans. je crois 2 ans ah 2 ans lay toll wala. 2019 lañ ko faroon 2021. 2021 la yaa ngi ci 2023. waaw presque 2 ans la. 2 ans waaw si 2 ans yooyu noonu mënoo ci. mënoo si def kii parce que bu fekkee da nga honnête rek. te defoo ay affaire politique yi gars yi politiciens def par parlo. mais da nga koy bàyyi ba mu àgg ci mi mandat kii am bi ay 3 ans nga mën a def wala 4 ans nga xam ne kii nag li mu doon wax defu ci dara mais y a des projets yu muy wax nit ñi di ko dégg état di ko def déjà
pavage bi ngay gis noonu si projet yi la bokkoon dañ nattoon Mbàkke ne fii dañ koy pavé fii dañ koy pavé nañu xool di doxal ba xam dina am wala du am. mooy pavage yi nekk biir place publique. biir place publique bi. yooyu pour dëkk bi la. ak ay tali yoo xamante ni am nañ ko pour dëkk bi ci li nga xamante ni maire bi moom la wax. mais en tant que maire mu defagul 2 ans bientôt 1 an ñu def élection présidentielle su état bi fi nekk daanoo est-ce que moom dina amati taxawaay bu ma defar loolu. loolu xanaa dañ koy laaj politiciens yi nga xam ne ñoom ñooy parloo ci seen biir ak a falante ci seen biir mën na am état bi bu fi nekkaatee mu continuer bu fi beneen état ñëwee aussi mën naa amaat ay beneen mais li ci am solo mooy ñun Mbàkke nañ fexe ba gis ci suñu bopp ak comme ci mën di doon. que mu nekk Galo que mu nekk beneen doomu Mbàkke comme ci mën di doon la bu ñu la falee na nga fexe ba defar Mbàkke loolu moo si am solo. waaw sëñ May Seck waa Ansar TV ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di rafetlu tamit waxtaan bi xam naa ne dina daje beneen yoon incha allah ñu gën ko yaatal nga indaale sax nag ay papiers yoo xam ne danga ko bàyyiwoon ci kër gi. sa boobu dañuy def spécial ndox mi. spécial ndox mi lay doon moom parce que ndox mi moom fi mu ne nii dafa jot chaque jour ñu di ko waxtaan. loolu laa bëggoon ñu def ko spécial ndox mi ñu indil leen preuve yëpp tegal leen ko procédure bi yëpp ñu tegal leen ko ba mu gën a leer ci seen bopp. donc xam naa dimanche incha allah dinañ def spécial ndox mi. waaw spécial ndox mi mais aussi il faut nga laalaale le 31 décembre bi. ci wax bi waaw le 31 décembre dégg naa sëñ Modou Kara da lay seet si. waaw sëñ Modou Kara. daf lay seet si fii ci Mbàkke. kon xam nga du ay hasard. du hasard yónnee na mu barki démb benn jàllaabi bu rafet. sëñ Modou Kara sëñ Modou Kara si bopp. kon donc du hasard. ñu yónnee ma ko. et donc jàpp naa ne bu ñu jiitee ndaw ñi moom mu xool loolu te activité bi muy def ndaw ñee taxoon mu koy def. mu ne c'est la première fois mu koy génne di ko indi si région yi mu ne Mbàkke la koy commencé fi sëñ Touba ganee àdduna. parce que man Mbàkke laa gëm. man ko gëm Mbàkke gëm ak sëñ Modou Kara. sëñ Modou Kara est-ce que nu ñu xamante est-ce que mën naa la expliquer nu ñu xamante parce que 11 novembre bii passé daal. bu mu ñëwee Touba man la recevoir ci kilifa ci lim ma wax. nee na ma yow yaay seul kilifa gu ma recevoir te pourtant man xale laa ci kii nii donc nekkuma kilifa yi ñuy wax waxtaan man ak moom waxtaan en tant que moom kilifa gu mat bi ñu waxtaanee aussi mu déglu ma mais bu ñu demee ba mu jox ma lii moom daf ñoo bett indi ko Mbàkke muy tàkkusaanu sant Serigne Touba. tàkkusaanu ci gaar bi lañ koy defee mais ci loolu dañ ci def ay activités citoyennes. dañ ciy maye deret parce que dañoo xool que ne hôpitalu Cheikh Ahmadou Bamba bi. ak hôpitalu Janatu li ñu manqué deret dafa bari. waaw. te xool population bi dafa yokk bu Mbàkke. occasion bu melee noonu événement boo xam ne c'est international. dañ ciy profité defaale ci don de sang pour mën a am maximum de poche. loolu mooy citoyenneté. day am don de sang avant. day am don de sang avant le set setal. ci jour 31 bi la ñu def lépp ci jour non le set setal bi le 28 la. le 28 lay def set setal ñi ngi set setal fële ci course bi. ak station Elton bi ci ginnaaw. wootu kër Awa Samb bi foofu. loolu la ñuy set setal. mais don de sang bi. mi ngi nekk jour 31 ak benn symposium. symposium bi ñu ngi koy def jour 31 aussi ci à partir de 8 heures. ci complexe communal bi. symposium bi thème bi dafa daw ci Touba nan la mën a def ba moom boppam. ndagam dégg nañ sëñ Mountakha wax ko en tant que ay jeunes murit ay jeunes tijaan ay xaadar ay laayeen ak ku tarixe boo mën di doon. ñu toog ñu waxtaane ko. statut spécial Touba bi bu waree am nan lay amee ak buñ koy def nan lañ koy defee et tout cela donc dafay laaj waxtaan. boo xamante ni moom moo waral ñu def ci symposium bi ci jour boobu. donc le 31 décembre si Modou Kara fii la koy passé. fii la koy passé te ma si woo. ak sëñ May Seck ak waa Mbacke yëpp. Mbacke Bawol gépp man nag dama ci woo sama mbokki naar yëpp. incha allah. waaw parce que man foofu laa bokk. donc te ñoom ñooy samay wasila. jàpp naa ne képp kuy naar. donc ci bokk ci Ansar. aussi donc maa ngi la si woo. di si jiital suñu xalif sëriñ Mama Amar. incha allah sëriñ Mama Amar incha allah. xam naa dinañ ko seeti sax incha allah ak sëriñ bi yóbbul ko invitation. parce que tey def nañ ci CDD tey parce que xam nga moo lay wane ne bés bu mag la. préfet woote na ci CDD tey ak chef de service yi nga xam ne moom lañ ko seqal. pour ñu xool délégation bi jógee Dakar ñëw ñu xool nan la ñuy taxawee ci bés bi. nekkul bés bu yomb daal te bëgg naa Mbàkke gépp wan ko ne ñun moom lépp lu ñu song rek dañ koy daan ñun waa Mbàkke. te sëriñ bi bu ñëwee dana xam ne waa Mbàkke delluwuñ ginnaaw. beneen bi ma koy leeral lépp lu ñu def foo ci biir Mbàkke ay caaxaan. lu mel ne tàgguk sa sogo wala leneen ak leneen. xale Mbàkke weesu nañ ko. li may wax nëbbu ma ko làqu ma ko. am na dëkk yu ñu jege ñun. su guddi jotoon sëriñ bi tëj kër googu buntu mu amoon buntu mu tëj ko. bu ñu xëyee magasin yu bari duñu ubbi. waaw sëñ May ñun dañuy seetlu ni raay bi am na place boo xam ni bala ngay xool ba jëm Daaru Salaam yëpp day ñuul kuk parce que ay xale yoo fay nekk xam ne 15 mooy seen liggéey nga dem marché fi jàkkaarloog banque Pamecas xale yi ñu ngi foofu di 15 ak yeneen ruq boo demee Elton fële si kaw
xale yi ñu ngi fa du 15 mais lan moo indi loolu yëpp. mais lu ko indi wax naa la ko sëñ bi am réew day am sanction arrêté ministériel dafa génn mu ne bépp xale bu amul 18 ans amoo droit dawal saret mais dama ci kaw tali bi xale yi gis yëpp amuñu 12 ans même xale yooyu ñoom ñooy def loolu ngay wax ñooy liggéey wàcc jënd seen 15 toog di 15 parce que parfois xamuñu sax li ñuy def lan la xamuñu sax danger bi lan la parce que waxtaanuñu ak ñoom moo tax ma ne Serigne Modou Kara ñëwam bi mu fi ñëw du hasard parce que ñooñu war nañ leen mën a génne ci loolu ñu ne est-ce que dañoo bon yàlla rek moo xam ku bon mën na am ñun ñi ñoo leen gën a bon téeméeri junni yoon parce que seen bëgg-bëgg lañ nekk parce que amuñu occupation bu ñu def ñu dugg ci loolu leneen li ay xaritoo moo leen koy defal ay àndandoo ak ñàkk xam mais koo ci dem man dem naa si ñoom guddi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñii ma vidéo leen photo leen dem ba ci préfet ma wan ko kenn ku ci dëkk Mbàkke amut. ah bon garaaw laa lay wax. amul ko dëkk Mbàkke kenn ku ci dëkk biir Mbàkke gi amut. ah loolu yéeme na non dem leen. loolu jël leen seen télé ngeen dem. non dinañ fa dem dinañ dem def foofu. reportage foo jugee mu ne dëkk sàngam laa jugee sëriñ diw mooy sama sëriñ. dinañ dem ba foofu def reportage incha allah ndax loolu dafa intéressant waaw si mais xam naa ne duuf yi nag yëpp xaju si cin yi dañuy def noonu rek ñu daal lay laaj sa dernier mot lan la. sama dernier mot moom comme ni ma koy waxee rek man sama dernier mot mooy ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi. ak la xalif général des Tidianes lu tax ma koy wax chaque fois. man dama ko déglu moom mu nekk ñàkk kii ñaan mu ne. li xew ci jamono ji mooy Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg xalif général de Tidiane mooy wax daal di ñaanal Sëñ Mountakha moo tax man fu ma toog bu ma ñaanalee Sëñ Mountakha moom laa si teg amiin amiin di ko ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool amiin man loolu mooy sama dernier mot amiin baax na kon Sëñ May ñu ngi lay jaajëfal waa Ansar TV di jaajëfal mbokki téléspectateur Ansar TV yëpp di jaajëfal techniciens yi nga xam ne ñoo nekk fii Sëñ Xaadim ak ñi mu àndal Baye Gumba yëpp ñu ngi leen di jaajëfal di rafetlu waxtaan wi xam naa ni incha allah semaine bii dinañ toogaat ñoo def spécial ndox mi nag ndax ndox mi dafa intéressé waa Mbàkke yëpp incha allah Baye Sëñ May incha allah jërëjëf Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu Ansar TV ci information générale tegu si manute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71